ok gannaaw buñu sante yalla subhanahu wa ta'ala julli ci sangam bu tedd bi sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu wa dekk bi yep di nuyu wa senegal di len ziyara di len balu haq ni ñaan yalla bo leñu jéggal mu melne fa tabarakallahu dajé bi nga xamné mom ngeen di gis ni tay yalla ngi dogal ñu wara dekkmal le 1er mai ngir programme bo xamné suñu borom subhanahu wa ta'ala ci mbaxam mu ngi dimbali ba ren mom moy 3e édition bi ngir ñu war ci jëm des journées bo xamné ñu jaglél ko suñu bay haji bobu ndjay sambo mu nekkon muqaddam nekkon arif billah waye nekkon adda'i fi l'islam nekkon sheikhun li jami'u turuq la siyama at-tariqa at-tijaniya nekkon gor go xamné fa tabarakallahu dundam yépp mu jéxal ko ci yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waye dundam yépp mu jéxalon ko ci woté jëmé ci suñu borom subhanahu wa ta'ala waye ndek di ligéyal sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba lolo waralon nekkam nga mu nekkon feulé ci okam mu ci jaaré ci ndigalu kilifa ngir mu dimbalé ñinga xamné ñom ñofa nekkan ci seen walu diiné fa tabarakallahu kon gor gogu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ngi baxé ñukay fatélé ko ba tay jini fi ñu tollu ndax arif ba dafo hon bi dhikri salihin tanzilu rahmat fatélé ko gi ñu fatélé ko mak ñu bax ñi dana tax yalla deug ci xolé ñu buntu ñewont ñewontal ñu ba man ñu defal tawfiq ndax ñoñu nañu tollu ci mom kon nak lolu yalla subhanahu wa ta'ala ci mbaxam mu jaaré ko ci domam bu tedd donte buggu ko sax di suñu ya halimatu sambo waye yalla dogal yitam mu amone ben confidence bo xamne dundon nako ak gor gui ñom ñaar sen relation nekul won relation dom ak bay waye mu nek relation bo xamne relation haqiqa la kon lolu tay nak yalla di dimbali ci mbaxam suñu ya halima andak ak fami samben yep ñom fa tabarakallahu xeyna kilifa yep mënuñu tew ndax xataayu bes bi waye ndax xataayu tamit ni nga xamne mom moy wote bi ñu wote jëm ci waye nak wote bi ñu ñaan yalla suñu borom lepp luñ ci def yalla nako yalla nangu subhanahu wa ta'ala ndax lolu rek mom mo ci am solo suñu ya halima nak defé ko ci ndigal lo xamne mu ngi joggé ci suñu mam cheikh ahmed tidiane si bu serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu ndax yalla dimbali ko mom suñu ya halima ba mu amé ak mom rendez-vous dem ba tog ak gor gui nako amna tanki kanam waye amul tanku gannaaw ndax yow suñu njabot nga waye relation biñu amone ak haaju bobu koku ci serigne babakar la joge kon ba ila yawmina hada ba yalla dogal na bi ko suñu ya halima di def ci première année bi fekku fi suñu mam cheikh ahmed tidiane waye yek nañu ne tay jota yeñ ca jota def yep ci ñaar yi jall ñom tew nañu kon alhamdullahi ala kulli hal ni sante yalla niñu ko dolelal niñu ci dolel ba ila yawm al qiyamah insha allah rabbi ba set yi di ci jaruñu ba ila yawm al qiyamah ndax buñu yalla dimbalé suñu waawakam di taxawal besam yof di taxawal besam waye suñu ya halima yitam mu jël taxaway bobu ngir def ko wo ci waawakam yep wo ci wangor yep wo ci kep ko xamne yalla subhanahu wa ta'ala mom rek mom nga bëgg te yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek nga sopp ñu ngi lay wo ci bes bu tedd bobu kon ci ibbi bobu rek mom lañuy baye ak suñu ya halima mom mu invité tabarakallahu dekk bi yep waye invité wa senegal gi yep insha allah rabbi ñu jéggelu ci guddalu kaddu yi nga xamne mom lañuy yeki assalamu alaykum wa rahmatullah bismillah alhamdulillah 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 anna buñu sante yalla julli ci yannata bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi len di nuyu kep ku ci sa tour kep ku nek sa tour ak sa sante di ci jital ñi nga xamantene bi ño taxawal sayidina muhammad ci kaw suuf moy imam yahya ulama yahya ñeneen ak ñeneen di ci tek ñi nga xamne ñoy nitu diine yi ñoy nitu tariixa yi ñoy nitu aduna yi ñeneen ñi nga xamantene ñi moy maire yahya ñeneen ak ñeneen ñi ci tek tay balu akhayit ñi nga xamne mënuma deug sama tank ci cieni kër
mo waral li tay ji ndax buma sañon ku nek dina deug sa tank sama tank bi ci teuker yegal la xamal la jox la sa cieur jox la sa waccu way ba mu mat waye nak lu mat suñu borom rek ka man may jeg delu di jegal wat bes bi nak du besu halimatu sadiya rek besu mbolam julit la du besu mbok rek besu kep kuy wuyo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah mo xam julit nga mo xam ku wex nga mo xam ku ñul nga ndax goor gi lepp la ma salé won ci kuko bëgg ak kuko bañ ba taxna defana dañuy wax ne sax ñi dul julit sax ka gëna bëggati kon taxna ñepp lay wo ngor nak man awma seen fay bi moy 3ème édition bi waye 2 éditions yi passé yépp gis na ci sama bop ci wa ngor rawati na wa ngor ndax mom moma indi saw jant moma jëlé chamagn indi jor ñu taxu penku mu dello ci ma fi ci saw jant kon amna lu mu namo ci saw jant te defena li wané nako duma né man la duma na kenn la yalla suñu borom ak mom ligéyam moko indi fi ma delu wat di balu akh di won ak ñepp kep ku yewoo fi ci ngor rawati na tank ndax buñ né tank lebu yi xam nañ luy tank ñom ñoko mom elage bobu defena ñepp ko mom ma sha Allah ah man nak dama ci judd waye dafa di sama serigne ba pare jox ma ko xamne mat na ma wasila mu yor ma fi ci saw jant ma diko dolle sante yalla ndax buma deme ba man kay taxawal yalla ak mom la kon nak duma def luddul di sa delu wat di sante sama wasila wo muy ci sama borom keur di rew lay isa di ma bayu yaayam yalla yagal ko yalla weral ko yalla yag ko saxal te yalla daxal ko setanay ba yalla bu ko setanay fekk te defena setanay du ko fekk sax defena ku jurom ñaari waliw ngem kula ragalatul dula ñame waye nak dekk mo mel non fa mu bari wérante ma ngi len di sante nak di len gëreum muy goor muy jigen muy mak muy ndaw di len yegalat bes bi ndax du man rek damay yegalé rek ndax ñepp yegg nañ ba paré waye damay yegalé waat rek ngeen bal ma ax wax jiggu dana ma sañon bu gatt ndax manewuma ko lool ma sha Allah alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa barak ala ashrafi khalqillah sayyidil anbiya wal mursalin sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin ghurril mayamin ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خمنا دا ملني صاح كادو يي ماتالنا واخ دغ يالا عربي دا نيو جانغال ني سوف اذا تكمل الامر نقص ما زاد عليه نين نداب بوكا ياب بامو فيس با مويتو لو تي دولي دوفا توك تي واخ دغ يالا كادو يي سيدنا عمر واخ في jeme ko ci gor gi nga xamne mom lañu amel bes bi danaka matale na pour ñu xamne wote l'islam la wote la pour yëkëti sayyiduna muhammad ndax kiñ ko jëmele ci mom amul won ko ëpp sayyiduna muhammad ba ci dundum dal na wax ne buma yalla nangulé luma ko massa ñaan duma wéssu lu yonenti bi dundu te defena ne loolu la dundu waaw kon koku jéxon na ci sayyiduna muhammad mais wote bi précisément bi soxna halima li mu duggal ci yeglé danaka bobu tam doyna ndax kaddu ki ka mom bu ko génner danaka matalena te kaddu gi wa samben ñoko mom mais ki ka jotale moko mom ndax nit wa man tawassala bi wasilin wasal nit bu jotale kaddu ka yoni rek matalna te wax deug yalla ku deg ni mu waxe sa nga xamne xerte la waxe bo degge ni mu waxe tam nga xamne yene la waxe bo degge ni mu waxe nga xamne beug na ñepp xamne ñoom mom yef yi te lool nak yalla nañu ci yalla may katanu deun buñu ko nangu ko rek mo am solo ndax mak ñi rek lañ mais li serigne wax legi bi zikri salihin
tanzilur rahma waaw ci fateliku nit ñu bax la yalla di boté yermane motax li ni ëpp na sax ñu xéb waye yalla xam na né yene biñ ci am rek moy ñun ñi fi dess ñu défaro ci ndax ñaka mom défaru nañ waaw fateliku ku bax yow ya cey baxé ya cey jariño waaw lool rek tax ñu sos ko yalla nañu ci yalla défal jariñu ñu yaakarul woon té ndak mak ñi man nañu loolu ndax seen digënté seen borom lewetna waaw yalla nañu ci yalla bëtt yalla buñ ci recc insha Allah xamna kaddu yi du mëna gudd non rek la tollu té wax dëgg yalla ñaan nañu yalla mu doon ay téméri oté ñi di ñëw tamit yalla nañ ci feñ ba jariñu ci ndax ñom seen lepp affaire adunaay tukki nit man na ca jariño waaw yalla xamnako ku len xam bi ñuy dund nga xam len biñ fi joggé ak légui di nga yek ne ndekete seen yef ku ne man nga ca jariño yalla ñuko yalla boole defal ñun tamit loolu yi woowu ak mbax gogu ak leeru yalla bobu yalla bu mu ñu ump wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alaykum assalam wa rahmatullah mu melne itam fa tabarakallahu niko ustaduna wahi rek sidi sulay xamna wax bu mujj bi rek dañ koy bayyi ci loxo suñu mbokk di Abdallah Sambo mu wax ñu programme journée bi nan lay doxé ak nu muy teuddé ko défé mom inshallah mu présenter ni nga xamné non lañuy doxalé journée bi wayé itam inshallah rabbi ñu jitu ko rek xamal né yenent yalla jangalé ni waatul buyutamin abwaabiha néna bu ngeen di dugg ci kër wala di dugg ci dëkk na ngeen jaar ci buntu bo particulièrement nak buntu bobu gennul suñu baye tafsir Youssou Ndoy mi nga xamne mom la yalla dogal mu nek imamu dekk bi xeyna kaddu gogu suñu Halima def ñuko baye ngir ñun ñu taxawé ci côté bobu waye wax ne nak ak kep ku top ci gannaawam insha Allah rabbi ñu ngi lay wo ci bes bi gannaaw mom bu ci joggé nak nga xamne ño ngank walu aada nga xamne muy chef de village di Jaraf Saliou Sambu suñu bay saliw insha Allah rabbi mom yitam ñu ngi koy wo ci bes bi ak kep ko xamne top na ci gannaawam suñu mbokk frère yi ak ñi nga xamne ñom ño ngank ci walu bobu yep ñu ngi lay wo ci bes bu tedd mi insha Allah buñ ci joggé yitam ki nga xamne mo amé administratif bi moy Mamadou Gueye di ati mom yitam ci bes bi ñu ngi koy wo ak mbollem délégué de quartier ñom ñep ñu ngi leen di wo ci bes bi gannaaw ñom nak ñi nga xamne ñom ño aju ci walu askan bi yep comme ni ko suñu ya Halima waxe insha Allah rabbi ñu ngi lay wo ci bes bi ci katunu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala legi ni aju ci walu programme bi koku nañ koy baye ak suñu mbokk Abdallah Sam mu dug ak ñun fofu insha Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ginaaw gu santé yalla di julli ci yonenti bu baax baax sallallahu alayhi wasallam ñu ngi sante wa ngor tv ci téway gi nga xamanteni téw nañ ko fi ci wajalu bëss bi nga xamanteni mom lañuy wajal bëssu Eladji Boubou Ndiaye Samba soxna Alimatu Samba di dom ci mom fassiyene ko magal le 1er mai inshallah di invité wa ngor gi yëpp rawatina jeunesse bi aussi ci ginaaw lool nak ñu jëm rek ci programme journée bi comme que suñu kilifa yi jota jall wax nañu bëss ba la ko waral ak la nga xamanteni mom lañu nam ci bëss ba donc ci walu programme dinañ wax ni 9h inshallah dinañ def lecture alquran gannaaw lolu ñu def taysir ak wazifa après wazifa bi dina am waxtaan bi nga xamanteni oustaz Souleymane Samba ak oustaz Cheikh Ahmed Tidiane si ñokoy def buñu paré lolu nak ginaaw buñ démé ci wañ bi and ci ak suñu soxna yu bax yi dinañ def 17h inshallah cérémonie officielle bi ki nga xamanteni moy imam Moustapha Samba mom moy ki nga xamanteni mo koy animer and ci ak daara ngor yépp ñu ngi wo confrère yi fi nek fi ci ngor gi yépp mouride bi tidiane bi hadir bi layen bi bayyi ñu kenn donc ñepp ak bok lu ñepp bok nak lu ne kenn ak ci donc jere ngeen ñu wa kay fa tabarakallah kon mbok yi mu melne nonu la kaddu yi tollu niñu ko waxe rek di dox ji jox ñepp dox di dajé insha Allah le 1er mai insha Allah rabbi ci katunu yalla subhanahu wa ta'ala
di ñaan yalla yobbu ñu ci ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim sotal ci alhamdulillahi rabbil alamin kon nak kaddu yi mo ngi nonu comme niñu ko waxé rek inshallah njabot yi ngeen gis ñu tok fi yépp njabotu suñu halima lañ ndax ñi ñepp kenn ku ci nek mom mo la jaboté ngir yalla ak and gi ñu and ak Ousmane di domam kon lolu doyna sante yalla kon ni mu jaboté gor ñi non la jaboté jigen ñi mak ñi ak ndaw ñi ak ñepp kon inshallah rabbi di joxat dok di dajé ba sa bes ba wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.